ban courant mooy daw fii léegi su ma ko defee par exemple ma def ko calibré 20 moo gën a wóor parce que bii c'est en dessous de 2 ampères bii c'est bon c'est en dessous de 20 ampères léegi su ma defee tag dangay xool fii liy daw fii mooy 1 ampère 69 68 hein donc léegi 1 ampère pour nga calculer ampère 1 ampère maanaam égal 1000 milliampères donc 1000 milliampères égale 1 ampère donc pour nga am 1 ampère kon il faut nga am 1000 milliampères boobu j'espère que leer na léegi kon après mën nga def sa calcul 1 virgule am nga lii am nga 70 ok donc léegi 1 ampère égale 1000 milliampères boo jëlee sa machine di nga mën a calculer di nga mën def sa calcul donc 1000 milli il faut nga am 1000 milliampères pour nga am 1 ampère ok maintenant ok léegi nga bëgg a xam lan mooy daw fii par exemple ma calibré ko ci 2 bi fii actuellement maa ngi am 0,105 mooy ce qui veut dire que aw ma sax 1 ampère maa ngi ci milliampères yi ok maa ngi ci lii 108 milliampères ok parce que virgule baa ngi foofu ci devant bi 0 virgule bi ah ok lii bu dañee nga gis parce que tam foofu électricien yi ñu leen di expliquer pour mu gën a terre à terre quoi en fait je dirais pas terre à terre mais pour mu gën a leer ci ñoom mooy benn ampère égale 1000 milliampères il faut nga am 1000 milliampères pour nga mën a am ampère léegi fii boo xoolee 3 appareils 4 spots yi di daw la dafa def 0,110 ok donc kon égale 1 ampère ok voilà ci milli nga nekk ok